léeg-léeg nga gis ku dal ci seen kaw dal ci seen kaw dal ci seen kaw waaye fekk na yàlla dal ci kaw waa kër yonent bi lu ëpp loolu asa rabbuhu in talaqakunna an yubaddilahu azwajan xayran minkunna muslimatin muminatin qanitatin tayyibatin abidatin sayihatin thayyibatin wa abkara seetal loolu mën na yar jigéen ñépp te complot ba Sidna Aïcha moo ko jëkke ni leen yonent bi lu sew rekk la bañ kon nag nanu ko def lu sew ndax mu mer seetal loolu ñu def ko ko mu mer ba gedd dem yoonam moom yonent bi te ñoom xamuñu ni waañu yonent bi sax yàlla ko amee waañu yonent bi yàlla ko amee yonent bi yàlla dal ci seen kaw ni leen bu leen fase woon tey ci ngeen di xam ni jigéen ñu leen ëpp yiw a ngi fi seetal loolu ni mu mettee te ñoom booba defe nañ ni c'est fini ñu ngi ci kaw ñépp yàlla won leen ni bu leen fase woon tey ngeen xam ni góor yaa nga ca néeg yi waaw te ñoo leen ëpp yiw fuuf ñoo leen gën a gëm ñoo leen gën a yaru ñoo leen gën rekk ñu jóge ci rus yàlla wàññee ko ci seen bàyyi ni leen yaru leen seen doom yu jigéen yi qu anfusakum wa ahlikum naara yaru leen seen doom yu jigéen yi tax ndeysaan Sidna Aïcha ñemewul yar waaye terewul papaam woo ko rek añ gannaaw gi caw ba mu ni dootuma ko dem mukk ña ca desit ñu indi caw rek seetal loolu boobu yar mu wóor leen ni fii ba àddunay tukki nit ñaa ngi koy jàng ci alquran loolu moo leen metti mais pexe amul bi ci des mooy bi mu leen wax ni góor ñépp ay malaat lañu kon nag ku ci wax ak góor na nga dëgëral sa làmmiñ te gàttal ko waaye ku ci wax ak góor di lemmi ba muy tëb dal ci sa kaw dafay bett parce que góor ñi c'est des malades ils sont tous des malades seetal loolu yàlla ko wax ni waa kër yonent bi bu ñu wax ak góor ñi nañu dëgëral seen làmmiñ te gàttal wax ci parce que góor ñépp dañu feebar yii ñaar doy na yar te looloo am parce que yàlla xam moo bind tabia xam na li nekk am na góor ñoo xam ne boo leen regajoo rek ñu àl ko benn yoon mooy doxaankat yu mag yi kooku lool rek la du leneen yàlla nag ni waa kër yonent bi di leen dëgëral seen kaddu te di leen gàttal seen wax waaye di lemm ni ak ji rega joog di def yu kenn xamul li mu sëf yonent bi dafa diis moo tax fokk moo koy protéger waañam surtout ndeysaan te yonent bi dafa yiw nanguwul lu sew nanguwu ko mukk te loolu jigéen ñu ko xam ci moom dañ ko koy tooñe buñ ko bëggee tappaase rek foofu lañ koy tappaase
ñëw di koy indil yu kenn xamul ñam sax buñ ko koy tegal teg ko ci façon boo xam ne dafay tax mu gedd seetal loolu waaye terewul njéggal gaa ngi fi terewul yërmande gaa ngi fi terewul itam baax gaa ngi fi ndax la sunu cousine ba waxoon bintu Chaati ndeysaan dafa gaañu wallaay ndeysaan jàngale na ci université yépp wante li mu waxoon ni ki yàlla jiital jëme ko safara sax war na yokk cofeelam ci yàlla parce que yàlla lu mu tëral rekk jekk na waaw tëralul mukk lu jekk di ba ki muy wat jëme ko safara kooku na yokk cofeelam ci borom bi moo gën te moom loolu la gëm gis nga teesam ba lam ci wax yépp ngi def tees bu amul morom ba tax na rekk kooku it jigéen ñee ko moom waaye itam li Sidna Ali yu waxoon ni jigéen ñi nañu tekki seen lam takkal ko góor ñu nasax ñi jaroon na ñu ñam jigéen ñi fal leen ba xam daañu def lu sotti walla de jar na ko de ba xam fuñ ci toll def ni jigéenu Israël yi rekk ca jamono yu jëkk ya ba góor ña bewee ba bew kenn mënul dëkkal jigéen ñépp xëy def seeni réunion seeni comité interdire ñetti yëf bu kenn toggal góor bu kenn fóotal góor bu kenn tëdd góor ci kaw lal benn weer lañ ko def góor ñépp yaru ñépp yaru waaw parce que góor dafa gaaw a bew waaye bu ko jigéen nattoo rek mu daldi yaru dara nga ci mënul mu mel ni lu mat a bàyyi xel la